Mi windi no lettre mi halni ma caɗele kono ano Abuja hay metro a jabaka joni min beltake ma woto sikko anoti leydi ndi a boni sukam ne jalta hawnak ne fammini dandude hoore wurnude famille jando ɓamtare simmiɓe mette bone min kemmili yawata artu mandam ma ano a timmini a wari honneur paternité justice a tellini a liggaki a haalata ko wonma mumdude bandi pammaɗo mo hewani dille waɗani mo nunɗude min gurani min ma yani ɗo ala gartam dinno faw a hattannani goɗɗo yo artan an kay yatan eyo eyo talɓe minna katta gayyam eyo eyo khami senen minen nadam eyo eyo Mauritanie matat kattam eyo eyo gitlak heyda vidam eyo eyo talɓe minna katta gayyam eyo eyo khami senen minen nadam eyo eyo Mauritanie matat kattam eyo eyo gitlak heyda vidam tegaat réew mi ci yoon te dëgg ñi biisi def suñu wareef dootuñu xaar di prat suñu réew mi politique ci mbalit dindi tamit lu ñuul ci soow mi xiif ak mar lépp lëndëm te fu nuy fajo bëb di jooy woy wàlloo xanaa dégoo nang suñu réew tegaat ko ci yeneen loxo zéro defar ñëpp feebar xam nga ni doxo omulana jam kita o tampingare presikide mare mu khatirin ka o gama geri taxe o kalla fay wonu e Allah xaar jam kino ya debe ko su o gama gace inti justice kino ya Mauritanie fofrenti min ñagi mama tino ya eyo eyo talbe minna katta gayyam eyo eyo khami senen min nadam eyo eyo Mauritanie matat kattam eyo eyo gitlak heyda vidam eyo eyo talbe minna katta gayyam eyo eyo khami senen min nadam eyo eyo Mauritanie matat kattam eyo eyo gitlak heyda vidam talben minna katta gayyam eyo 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 Mauritanie matat kattam eyo eyo